waaw ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur ñaanal sama papa yàlla suñu borom xaakaar ñaanal sama yaay yàlla suñu borom bàyyi ba mu gën a fekkee sama njëriñ ñaanal sama mag si bëri yàlla si yàlla bàyyi si kanam ñu mën a taxaw di sant nag bu baax a baax di sant Serigne Saliou bu baax di santaat Serigne Saliou bu baax a baax di santaat Serigne Saliou bu baax a baax di sant sama wërsëg sëñ Abdou Karim Mbacke maa koy ñaanal yàlla suñu borom defal jàmm waaw yàlla fi yàlla bàyyi mu gën a taxaw sëñ Abdou Karim Mbacke di gërëm sëñ Afia di sant sëñ Tako di sant sëñ Atem Mbacke bu baax a baax a baax a baax maa ngi sant sëñ Atem bu baax xam nga sant sëñ Cheikh Oumar Mbacke bu baax maa koy ziar ba gaaw salaam waaw sëñ Cheikh Oumar maa koy sant di ko gërëm di gërëm nag di gërëm njaboot sëriñ Touba yëpp di sant njabootu maam Mawla Maane yi maa ngi sant waa Tivaouane bu baax a baax di leen santaat bu baax di sant waa Kaolack di leen sant bu baax a baax di sant waa Laayeen waa Yoff xam nga waa Cambérène maa leen ziar bu baax a baax ziar Sénégal bi yëpp rawatina waa Pikine xam nga di gërëm sama dëkk turandoo waa Wal Jaxal maa leen sant bu baax a baax waa Wal Jaxal di sant waa Guinée waa Sénégal bi waa Yoruba Kunda waa Ponka Fulaadu yëpp Fulaadu képp kuy Fulaadu rek maa lay woo di sant di sant sama mbokk yaay lébu yi maa ngi sant waa Minna bu baax a baax di sant fukki penc yeeg ñaar yëpp fépp lébu nekk rek Ngor Wakaam Yoff Kayar Bargny waa Bandofa Njaayeen ñëpp maa lay woo fépp sama mbokk nag rek maa lay woo surtout maa rawatina waa Pikine dama leen sant bu baax a baax a baax a baax waa Pikine aw ma seen fay parce que gis naa boobu ba mu say weer ba léegi képp koo xam ni nekk na Pikine rek yaa ngi taf sama tableau am si man confiance doyloo ma yaakaar maa leen ñaan yàlla bu yaakaar tas maa leen sant bu baax a baax di gërëm nag suñu président Modou Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa ne mu taxawee bu baax a baax xam nga sant yàlla bu baax a baax a baax di sant nag Pape Gueye maa ngi koy sant bu baax di gërëm Abdou Ñaaña maa ngi koy sant bu baax a baax képp koo xam ne rek jàppal na ma maa lay sant bu baax a baax comprendre di ñaan di sant nag waa Pikine bu baax a baax a baax. mobilisation bi Ama mel na ni Pikine sas nañ la Pikine yaakaar nañ la Pikine koo wax da lay wax rek ndam la ñuy jëli roi bi la ñuy jëli lan ngay dalale xel waa Pikine yi nga xam ne dañu am yaakaar ci sëll bi nga xam ne tey nekkatul sëll. waaw damay may tuuti ma gërëm ku mel ni Lamine Naar borom États-Unis maa ngi koy gërëm bu baax a baax xam nga di gërëm Lamine Naar maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm Tafa Ba bu baax a baax Tafa maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm Abdoulaye Sylla maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Abdoulaye Sylla dinaa ma taxawoo bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax di gërëm nag ñëpp di gërëm Modou Gueye di gërëm Modou Fall président Pikine gis naa ne mu taxaw bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm képp ku ma jàppale Isaaga maire de la ville yëpp Pikine képp ku nekk Pikine rek takk ndomba tànk rek gis naa taxawu na ma maa lay ñaanal yàlla suñu borom defal jàmm ñun ñëpp jërëjëf di gërëm nag du ma gërëm sama mag sama xarit Ibrahima Diop maa ngi koy sant bu baax a baax xëy na nag gis naa ne ma taxaw bu baax Ibrahima Diop maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm. alors léegi Ama ñu bari dañu doon werante ndax Ama mi ngi ci forme wala nekkul ci forme bi ma la gisee tey dafa mel ni gars yi yal nañ la métti parce que da ngaa jeex lan ngay dalale xel waa Pikine ci état de forme ci état de santé ba nga xam ni ñoom bu ñuy ñëw dañuy ànd ak xel mu dal ak fit bu dal ak li nga xam ne mooy yaakaar bi mat seen. waaw lan lu may dalal waa xelu Pikine rek mooy ndam dafa am loo xam dama ko topp ay at kon waa Pikine ndam rek amul lu ma leen sas nañ ma toog xaar lu ñu war a def yëpp def nañ ko man maa si des man Amadou Baldé doomu Falaye Baldé man maa si des. bu ma sas dara bu ma wax dara man maa si des te dama ne la bis boobu yomb na góor xam nga góor lu mu dem mu yomb si moom bis boobu yomb na góor yàlla te góor yàlla la te dama koy jëli bu neexee yàlla. Ama dañu gis waaw équipe bi yëpp dañoo def loolu fan la waaw neel bi lu mu doon ak lu mu tekki ki la wax gis naa ba léegi laajal ma ko mais Ama pourquoi neel bi. waaw xam dama gis roi des arènes ñu ko jël ñëpp benn 1 an lay def benn kii xam naa dégradé bu ñu doon dégradé mooy cat xam nga roi des arènes cat lay taxaw moo tax ma wax ñu tey mu ngi su ma roqos def sama
waa Buraya waa Mbour. ñu gis ni Sénégalais yi ñu ëpp ci Sénégalais yi dañ ne combat bi bu yàggee arrangé wul Ama Baldé ndax physiquement mu gën a taxaw Ama combat bu gaaw moo ko arrangé ci combat bi lan ngay tontu Sénégalais yi ci loolu ndax nee nañ Ama Baldé mënul bëri combat bu yàgg combat à l'usure loolu naka nga ko préparé ak lan ngay tontu. non préparé wu ma dara man damaa tëdd di nelaw rek waaw bu bis ba luy ndam ñaa ko indi waa Pikine damaa tëdd di nelaw boo bëggee. alors Ama li nga xam ne moom la ñuy wax mooy bés bu mag la ñaari champion yu mag war ko daje ñaari gox yu mag war fa daje ñu bëri am njàqare ci wàllu violence ak lu ni mel ban appel ngay lancé ci côté boobu pour que ñëpp dal muy waa Pikine muy waa Parcelles ak ku mu mënti doon yaa ngi Modou Lo yéen a digaale bu ñu tëjee barrière yi yéen ñaar. dama ne la ambiance rek moo bëri waaye man ñu ma supporté ñu topp sama ginnaaw xam nañ man maay kan toujours wax pontu xeer puso du jub moo li ma yónni yaakaar moom laay leen jënd ñoom laa am teg ñoom képp ku ma sànni xeer képp ku ma xaar waa Pikine wala def violence baalu ma leen man la ñekk man lañ yaakaar bu ma doyoon nañ toog xaar dama ne la bis boobu yomb na góor waaye da koy jëli. ñu bàyyi la nga delluwaat ci entraînement yi parce que yaakaar naa ne fii boobu nit dootu la gis à part ñi ngay nekk. waaw damay sant yàlla di sant nag di sant sama àndandoo yi di sant sama àndandoo yi bu baax a baax a baax a baax ndax dina fi tal jaar wuti Modou Lo. képp ku ma képp ku sama àndandoo maa lay sant xaaral ba dimanche rek di nga gis lépp. xam na dina gërëm bu baax sama àndandoo yi bàyyiwul ma benn yoon xam na ku si mel ni Malaw Seras ku si mel ni Tafa Alam Daa Bas Fad Gaynde xam na Buuba Maodo Ndeuz ma Tombo comprendre gars yi yëpp maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax taxaw nañ bu baax a baax Këp Sol Abdourahmane Ifra maa ngi gërëm Del maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm Aline Fall maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax di gërëm Pape Sarr nag di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom dem jàmm di gërëm waa ASM bu baax a baax waa ASM maa leen sant bu baax xam na di gërëm waa Kolda di gërëm ñëpp xam na moo tax duñ gaaga maa ngi koy bàyyi lépp di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom jàmm di gërëm nag Iran bu baax a baax comme ni ma la waxee rek comme moom maa ngi sant yàlla bu baax a baax xam na gërëm maa leen ñaan bu baax waa Buraya maa leen sant waa Mbour ñëpp maa leen gërëm waa Pikine bu baax a baax maa leen gërëm maa ngi sant yàlla bu baax a baax di gërëm taxaw bu baax a baax yàlla na ko suñu borom defal jàmm Ama laaj bu mujj bi